ci yàlla ginnaaw bi ñu sante yàlla njëkk ci yàlla bi moom mi nga xam ne lépp luñ am lépp luñ mën ak lépp luñ xam suñ dara taxul waaye moom rek ci buggee donc mu ngi koy joxe si suñu maqaamala buggee ñu ngi jottaliku ci yàlla ngir julli tey sëlmal ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla wàccee ngërmandeem ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak seen xalifa muy saaxib Mawlana Cheikh waaye di def tawassul ci suñu sëriñ Aliou Mame Malick Thiaw yàlla guddal fanam may ko wér dolli ko jàmm ak sutura su bëree bëri bëri di nuyu suñu waajur yu tedd yi toog nga xam ne si wàllum papa suñ si tuddee suñ bàyyi Malick Kouta rek mel na ni tudd nañ képp ko xam ne kilifa nga si jotaay bi nga xam ne ñoom ñii seen maam dañoo bokkoon si les 3 hommes précurseurs de la fayda avant faydu baay bi di tàkk am na ñett ñoo xam ne jotoon nañoo naan Tafsir Omar Kouta ci la bokkoon muy seen askan ak ki nga xam ne mooy maam Abdou Niang ak Cheikhou Faye sa Banjul ginnaaw gi nag ci la faydu tàkk kon ñu ngi koy wàccee ci wàccuwaay boobu noonu waaye tamit si côté suñu yaay yi suñ tuddee suñu yaayu bopp dugal nañ ñëpp muy soxna Aïcha Tumaroon nga xam ne su teewee rek teewal na Baye Malick Thiaw waaye du ñàkk tudd magam muy suñu yaay di ndeyu daara yi muy Seyda Yaadi Maroon ñu ngi kontaan bu baax sa teewaay ak sama yaayu bopp di sama du mën a sax sama gorom waaye sama yaay la muy sama yaayu soxna muy yaay Aïcha nga xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwul alhamdulilahi rabbil alamin di nuyu yaay Ayda Cuun nga xam ne mooy borom kër gi sànq sax waxoon naa ne oustaz présenté la ko xam naa loolu yëpp dinañ ci ñëw après waaye daal ñu ngi kontaan dëgg-dëgg kër gi daf ñu fee jox zawiye ci kaw lépp luñ bëgg rek dañ koy def ci kër gi suñ gan yi biñ ñëwee sama ñoom yaay ñoom ñëpp moom moo leen dalal waaw kon ñu yaatu lañ kon ñu ngi koy ñaanal moom ak borom këram yàlla sàmm leen aar leen guddal seen fan te barkeel seen jamono kontaan nañ bu baax a baax xam naa suñ limee rek li tax ma jël micro bi sax du ma si dugg ndax 22 heures dafa jot te ku ne xam ne ne dañoo indi ay coppite maanaam minuit oto yu mag su la fekkee ci tali bi dootoo dawati te am na ñaari oto yoo xam ne jógee nañ ba Mbuur muy daayira Husnul Mahab bi kon loolu moo tax may njëkkante ak waxtu bi moo tax sax ma jël micro bi su ko defee suñ yeewee ko léegi nag ñu continuer programme bi incha allah ñu fi bëgg a toog ñu continuer jotaay bi 23 heures ñu arrêté ko parce que ñun dañoo fonk waxtu préparé woon nañ thème bu yaatu nag wax dëgg fa yàlla muy al isra wal mi'raj muy le voyage nocturne bëggoon nañ cee yaatal te ku ne xam na ne yàgg nañ koy dégg bañ naa ko sax ba bañ ma waxee lan mooy sa thème dama leen ne le saviez-vous ndax xamoon ngeen ko duut ne damay wax lu nit ñi xamut waaye am na ay sew-sew yu nit di def war koo xam bokk na si julli juróom yi dëgg la xam nañ ne yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee wuy ju boromam subhanahu wa taala bu muy ñibbisi si lañ ko jox 50 prières par jour bi mu dellu see ba si yonentu yàlla Moussa alayhi salaam mu ne ko loolu dafa ëpp si sa xeet dellul nga wàññi ko diggante yàlla ak Moussa yonentu bi baagante na ko 9 fois waaw kon à chaque fois 5 prières la ko doon wàññi bi mu desee 5 mu ne ko delluwaatal mu ne ko am naa kersa delluwaat yàlla di ma wàññi yàlla ne ko maa yubaddalu qawlu ladayya suñu wax duñ ko wat 5 yi égale 50 yi ndax chaque prière dañ koy multiplier par 10 ndax 5 fois 10 égale 50 ma ne waaye julli yooyu lan moo tax lan mooy xikma bi tax ñu koy def suba tisbaar takkusaan timis gée maanaam 5 prières par jour kon dama naan laataa sax ñu koy jox yonantu bi fekk na loolu moo waroon am ndax yonantu bi mooy xabibullahi mooy soppeeb yàlla waaw moom lépp lu mu bëgg rek wala lépp lu mu def rek yàlla day valider loolu tegtal bi bi ko jibril alayhi salaam jëlsee mu ngi ko fekk màkkatal mukarram si nekku mahaani ba mu ñëwee yonantu bi dafa jóg julli ñaari rakka te pourtant boobu joxaguñ ko julli kon loolu mën nañ ko tuddee naafila waaye jàppal loolu ñu dem ba Madine mu julli fa ñaari rakka muy 2 fois mu dem fi nga xam ne mooy tuuru Siniin mooy le mont Sinaï ca yontu yàlla Moussa doj ba mu doon dihaale ak boromam mu julli waat fa ñaari rakka muy 3 mu dem ba ci bayti laxma mooy fi yontu yàlla Isa juddoo mu julli fa ñaari rakka kon muy 4 mu dem ba si Madyana ci dëkk yonentu yàlla Shuayb mu julli fa ñaari rakka muy 5
xoolal yonent bi avant muy dem si rendez-vous bi ko boromam jox def na escale 5 fois julli juróomi rakka julli ñaari rakka waaye ba mu demee ca baytil maqdis sa Jérusalem jiite na mbooleem yonent ñaari rakka léegi xoolal rakka ba mu njëkk a julli ñaari rakka yooyu noonu moo tax moom mooy wecci julli fajar ba mu demee Médine julli fa ñaari rakka loolu mooy tegtale julli suba bi mu demee ci yonentu yàlla Moussa mu julli fa ñaari rakka yéen xam ngeen Moussa mazhar bi mu taxawee wilaaya loolu mooy wecci julli tisbaar xam naa dina am ku ma ne julli tisbaar ñeent la waaye nañ dem ba si kanam dinañ xam fan la ñeent yu jógee bi mu demee ba ci baytu laxm ca yonentu yàlla Isaa fa mu juddoo mu julli fa ñaari rakka loolu day tolloog tàkkusaan ba tey tàkkusaan ñeenti rakka la waaye moom ñaar la def dégg nga waaye bi mu demee ba ci fa nga xam ne mooy Madyana sa yonentu yàlla Shuayb mu julliwaat fa ñaari rakka loolu day tolloog timis dégg nga donte ne ñaari rakka la julli ba mu demee baytil maqdis 124 000 prophètes yëpp dekki te deewoon nañ mu jiitewaat leen ñaari rakka loolu day tolloo ak li nga xam ne mooy gee gis ngeen ni ma ko indee kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam avant moo dem wuy ji borom prière yi ni mu war a tegloo daanaka def na ko waaye nag moom par 2-2 la doon def moo tax si njëlbeen nag yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbir mi par ñaar-ñaar la woon par ñaar-ñaar la woon tegtal bi sooy julli tisbaar ñaari rakka yu njëkk yi da ngay def fatiha ak saar waaye yeneen ñaar yu mujj yi fatiha kese ngay tëri kon loolu naafila la tàkkusaan ñaar yu njëkk yi da nga siy boole saar waaye ñaar yu mujj yi doo si boole saar timis ñaar yu njëkk yi da nga koy def ak saar waaye benn bi doo ko booleeg saar gée ñaar yu njëkk yi dafay am saar waaye ñaar yu mujj yi du am saar waaye nag fan la 4 yi jógee ak 3 yi mooy ba mu demee ca pays yàlla ba dafa am fekk malaaka yoo xam ne dañoo am ñetti laaf am ñoo xam ne dañoo am ñeenti laaf am ñu am ñaari laaf loolu moo waral 2 prières mooy suba tisbaar 4 la ak takkusaan ak gée muy wecci ñeenti malaaka yi nga xam ne ñeenti laaf lañ am na malaaka yoo xam ne ñetti laaf lañ am moom mooy wecci li nga xam ne mooy timis lii ma lay wax nii soo demee ci suratul Fatir mooy surat 35 première verset ba di nga fa fekk lii ma lay wax kon impression yéemu gi yéemu ci meloku malaaka yi moo tax yàlla bégalee ko ñu rek lee noonu julli waaye dafa fekk malaaka yi am ñoo xam ne dañoo taxaw am ñoo xam ne ñu ngi rukkoo am ñoo xam ne ñu ngi sujjóot am ñoo xam ne ñu ngi toog taaya ma ne taxaw bi mooy alif nga rukkoo muy xaarul nga sujjóot muy miim nga toog taaya muy daal muy ahmad muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw dégg nga mu yéemooti ci melo gu rafet googu moo tax ñu ne julli di nga taxaw di nga rukkoo di nga sujjóot te di nga toog taaya bi lan moo ko waral ba mu ñëwee ci péeb yàlla bi dafa ne ay na rabbi ana sama borom te fekk laataa moo ñëw bàyyi na jibril ginnaaw te jibril ba muy ànd ak moom foogoon na ne moo gën yonent waaye bi mu demee ba fa mu yem yonent di continuer di dem ci la xam ne kon waa ji ndakate moom a gën dañ maa yónni woon ci moom waaye yonent bi laataa moo dem wuy ji boromam wax nañ ne xaw na ragal ma ne déedéet ragalul yonent du ragal sallallahu alayhi wasallam ñu ne mu jékki-jékki mu dégg kaddu Ababacar ak kaddu Umar mu ne su nekkee man sama saxaaba yi ñoo mun a àgg fii kon man amatuma lu may ragal bàyyi ne déedéet dañ ko bégalee ma ne kon Ababacar lu muy firi mooy dëggu Umar lu muy firi mooy jàmbaar kon ñu ngi ko bëgg a liyaar ne ko pour nga àgg si pays yàlla bi faw nga dëggu faw nga jàmbaar waaw ndax Umar Ababacar foo ko tuddee rek as-Siddiq ngay wax dégg nga Umar moom ash-Shajaa jàmbaar la woon ku ne xam na ko ci la àgg ci pays bi yàlla bi waaye lépp lu doon ndox si moom mu dindi ko lu doon ngelaw si moom mu bàyyi ko ginnaaw lu doon safara si moom mu bàyyi ko ginnaaw lu doon suuf si moom mu bàyyi ko ci ginnaaw te doomu aadama bi 4 matières yooyu moo ko composé ndox safara ngelaw ak suuf kon lan moo ko deseeti moo tax mu daal di daje ak borom subhanahu wa taala ne ay na rabbi ana sama borom ñu ne ko sa borom a ngi julli nan la yàlla jullee mu ne maa ngi naan sama yërmande jiitu na sama mbugal si jaam boo xam ne fu mu toll mu ngi wax laa ilaha illallah yàlla noonu lay jullee si boppam pour mu nuyu ko yàlla kenn du ko ne asalaamaaleykum waaw asalaamaaleykum mooy yàlla na jàmm nekk ci yow yàlla amul ko ko sut kon moo tax mu ne attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillahi atayibaatu salawaatu lillahi ñeent yooyu la nuyoo yàlla muy xaqaa'iq yi delloo na lépp ci yàlla dégg nga yàlla nag ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh
yonent bi fàttewul xeetam ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin du mos a fàtte xeetam xatta péncam yàlla bu ñëpp dee ba ñëpp raaf nga xam ne nee nañ gàncax yi dana gudd ba waaja laal asamaan ndax kenn nekkatu fi yàlla wax ne jibril bëgg naa nag dekkil jaam yi yónni jibril ak malaaka yi sax duñ xamati fu Medina féete ñu ne ko comme yow la yàlla doon yónni ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ñu yoonu Medina ñuy fànq garab yi di fànq ba mu egg ci Madina ba mu àggee ci Madina fañ jën ci yonentu bi mu tëppal ko ne ko yaa rasulallah jógal indil ko mbubb nag moo xam ne mu ngi bàyyi ko aljanna ndax moom kenn waru koo xool bañ ko sàngee ak malaanam bi mu jóg lan la njëkk a wax dafa ne ana sama xeet ñu ne ko déedéet kenn atteegul kenn yow faw nga njëkk a jóg ñu xoddu la dégg nga ba pare nag ñu door a dekkil yeneen jaam yi mu daal di yee Ababacar mu ngi tëdd si ndeyjooram yee ki nga xam ne Omar moom moo tëdd si càmmoñam kon kii mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg wallahi li ñu waajaloon ci wax ko bëri na mais xam naa ne ñii seen oto bi da leen di xaar te bugguma leen gën a lor waaw moo tax ñu daal di ko yemale fii mais bëggoon nañ feeñal ay yeneen mbir ak julli lu ci nekk xataa yonentu yi nga xam ne jiite na leen nee naa la 124 000 prophètes la jiite te pourtant ñoom dañoo deewoon waa kon yow mi ñëw ba fii di weddi suñ mag ñi naan yonentu bi nga xam ne dee na sallallahu alayhi wa sallam ay siècle naka la ko mel ni Cheikh Tidiane mun a feeñee naan man damaa janoog yonentu bi su dul nalaw mu jox ma tariqa Tidiane yow mi xamul yaay wax loolu may laajte yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonentu yi ko jiitu kan moo gën ñun ñëpp xam nañ ne yonentu bee gën waaye su nekkee yonentu bi gën yeneen yonentu yi ñooñu mun nañoo dekki asantuma la ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te dañoo xamul rek waaye yonentu bi du dee afalat shamsu diini isma tataaha summa ammal wara balaamal balaali su nekkee yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dee na dafa mel ni jant diine sono su boobaa lëndëm ak réer mooy lëmbi àdduna bi iblis mu ngi dund ba tey di ñëpp gëm nañ ko waaye léegi lu tax ñu bëgg a rey yonentu bi sallallahu alayhi wasallam iblis kay moom mooy opposant bi waaw su nekkee opposant mu ngi fi kon de kii dina am coup d'état dana yomb waaw kon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo jiite état yàlla bi iblis mooy opposant bi kon fekk iblis yaa ngi yëg ne mu ngi fi rek yëgal na yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi fi moo tax yonentu bi sax léebal ne ko ne sama xeet ku dëgg jam avant ngay yëg métit bi maa la koy njëkk a yëg kon am na yonentu bi jege nañu ma ne nag yonentu bi nag moo wax leen ni mu jiitee yeneen yonentu yi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee ñu ne 124 000 prophètes yëpp a dekki ma ne kan mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg ci yow mooy sa ruuxu bi moo tax mu ne ku nekk ci yow balaa su la dëgg jamee bala nga koy yëg maa la koy njëkk a yëg xanaa daf la bëgg wax ne maa la gën a jege sa bopp te mooy am bi rek ndax am bi bés bu génnee ci corps bi rek dañ naan néew bi kon fekk am baa ngi nekk ci yow rek yaa ngi fi kon yonent daf la bëgg a wax ne man maay ruuxu bi ci yow comme mooy ruuxu bi ci ñun di ruuxu bi ci ñëpp nag yonent yëpp dañoo taxawee yaram moo tax ba mu ne baytul maqdis cëpp mooy ne ruuxoom dugg na ci mbooleem arwaa kii ajsaam yi yaram yi ñoom ñëpp ñu dekki mu jiite leen ñaari rakka dégg nga kon moo bañ leen lor gaa ñi mbaa waaw wax nga dëgg alhamdulilah loolu sant yàlla la soo ma ko teeloon wax du ma taxañ kii bi kon dama koy tàmbalee sa kii bi macha allah Cheikh Tafsir moom suñu rakk la macha allah sous préfet la nee na ñu continuer amul problème lii mooy wane ne lii darse la pour wane ne ñiy weddi rammu xamul rammu am na parce que su nekkee mun na def intervention ba ku leen jàppoon sax bàyyi leen waaw kon suñ ne suñ sëriñ si duñ ñu rammu ëllëg wallahi dañoo xamut waaw kon alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ma ne kon kooku mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon jiite na leen mboolem yonentu yi waaye ba mu yéegee mu fekkaat leen ci kaw asamaan xoolal loolu mu ngi leen jiite si Jérusalem ñaari rakka wucc leen fa yéeg asamaan su njëkk ba mu yéegee asamaan su njëkk mu fekkaat fa yonentu yàlla Adama alayhi salaam te pourtant mu ngi ko bàyyi woon ci suuf te nee nañ moo war li gën a gaaw muy alburaax ànd ak Jibril mu yéeg deuxième asamaan fekk fa yonentu yàlla Yaxya ak Isa troisième asamaan mu fekk fa yonentu yàlla Yusuf quatrième asamaan mu fekk fa ki nga xam ne mooy yonentu yàlla Idris cinquième asamaan mu fekk fa yonentu yàlla Haarun sixième asamaan mu fekk fa yonentu yàlla Moussa septième asamaan mu fekk fa yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaam loolu ñu laaj nañu firi ko avant ñoo dem waaw naka la waree li gën a gaaw wëcc leen ci suuf ba pare dem fekkaat leen fa kon da nga ciy déggee ne yaram yi la fekk ci suuf waaye arwaax yëpp ñu ngi ci kaw ruux yëpp ñu ngi ci kaw
moo tax nit ki su génnee àddina yaram bi la ñuy rob ci suuf ruux bi day yéeg waaw loolu moo tax mu fekkaat leen fa bàyyees nag firi na ko nee na li tax mu ne yonantu yi ku si nekk mu fekk la ci asamaan ba nga nekk dafay firi doxam ci yàlla ndax njëlbeenam ku ne xam na ne dañ ko génne woon fan Màkka mu dem fan Madina mu ne yonantu yàlla aadama dañ ko génne woon aljanna mu ñëw ci këru duniya soo ko toppee yonantu yàlla Isa ak Yaxya yahud yi ñoo leen rey yahud yi moo rey Yaxya Isa dañ ko doon fexelu waaye yàlla nee na kenn reyut ko maa ko yéegal ci man yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam njël ñaareelu mbiram yahud yi ñoo ko doon fexee rey ba benn jigéen sax empoisonné woon na ko waaw maanaam posone na ko waaye jotut a dee foofu darse la ñu taxaw ko tuuti jotut a dee ndaxte yàpp bi daf ko ne bul ma lekk ndax dañ maa empoisonné waaye am na kenn ci saxaaba yi ku jot a ñàkk ba kanam ñu ne lan moo waral loolu parce que bañ taajee bool bi dafa njëkk a tibb yonent bi moo tax ñu ne sooy lekk ak sa kilifa bu ko njëkk a tibb ndax moom moo am garantie bi waaw kon loolu darsa la ci ñun ñëpp kuy lekkati ak sa kilifa bàyyi ko ba mu njëkk a dugal loxoom ci ndab li nga door a dugal sa loxo waaye ko comme dañ ne bismillah rek xam naa ab tukulóor la mu dugal daal di sax rek tibb moo tax moom yàpp bi faat ko laataa yàpp bi di wax yonent bi ne ko dañ ma empoisonné moom fekk na moom lekk na ko pare dégg nga kon soo ko toppee noonu da ngay gis ne kon asamaan bu mu dem rek dafa niroo ak yonantu ba mu fekk asamaan suuf noonu dégg nga man nag ma ne amaan naa ci beneen dégg-dégg ndax Baye moo waxoon ne wala yaku qishru diini xawda muhibbina balilu bulu bi mahda atwa'i Baye mu ne xollitu diine nekkul samay cëru àndandoo waaye seen cër dëgg mooy le noyau des noyaux le secret des secrets mooy mbooti ma ne kon man sama dégg-dégg ci loolu li tax mu fekk première asamaan aadama parce que aadama moo taxawee alxayaat mooy firi dund gi deuxième asamaan mu ngi ko fekk ki nga xam ne mooy yonent yàlla Isa ak Yaxya ñoom ñooy firi al iradatu mooy namm gi soo xoolee yàlla yi rek la am yi ma bëgg a lim ñetteelu asamaan mu ngi ko fekk yonent yàlla Yuusuf ñu ne moom lañ jox genn wàllu taar beauté maanaam beauté su nekkoon 150 yëpp moom yonent yàlla Yuusuf moo ko yor dégg nga parce que moo taxawee al basaru lan mooy gis taar bët quatrième asamaan mu ngi ko fekk ki nga xam ne moom mooy yonentu yàlla Idris ñu ne mooy yonent bi njëkk a bind moo tax moom mooy taxawee al qudratu kattan moo tax ku amul kattan doo bind ci zahir ak ci baatin la dégg nga cinquième asamaan mu ngi ko fekk yonentu yàlla Haarun moomu moo taxawee as-sam'u mooy dégg gi waaw parce que moom nekkutoon yonentu waaye Moussa moo nekkoon yonentu ne yow yàlla tànnal ma Haarun la sama mbokk mi mu jàppale woon sama mission xeet ga bëgg loolu yonentu yàlla Haarun bañ ko doon tuddee al mahabbatu naa qawmi ki nitam ñu bëgg mooy dégg gi moo tax yonentu yàlla Moussa mooy alkalaam mooy kaddu gi moo tax soo xoolee moom rek mooy mel ni kuy ñaxtu xam nga dañ naan yonentu yàlla Moussa pourquoi à chaque fois bi yonentu bi di dem moom rek mooy wax ak moom da doon ñaxtu parce que dafa wax yàlla ne ko waaw yow daal gënale nga ma ci kaw yonentu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ndax xeetu yonentu bi fu leen neex ñu jullee fa suuf si yëpp jàkka la te ñun pour nga nangu suñ julli il faut que ñu daje ci benn bërëb muy benn lieu sacré xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wasallam suñ taqee sobe suñ sangoo wala ñu fomp ko sobe bi dañ na waaye ñun suñ xeet ku si sa sobe taqoon sa yaram faw nga dagg loolu noonu xeetu yonentu bi yàlla teral na leen waaw mu ne kii nga may xeetam rek ñooy mokkal seen téere bi ba mu jeex ñun suñ xeet kenn mënutoon mokkal sa téere ba mu jeex di tudd ngëneel yi yàlla jox yonentu yàlla Muhammad mel ni ku ko fiire yonentu bi laaj Jibril mu ne ko demal kii waxut ak yow waaye ki la may gi lay waxal kon loolu dars la mooy leçon la si ñun soo jiitoo ñu lay tas di la ŋàññi bu leen faale continuer sa chemin rek nga dem waaw parce que sooy gestu di bëgg a tontu gëm naa nga tar waaw doo egg mukk waaw kon kuy kaas di wax ci yow waxut ak yow kala may gi lay waxal te kooku mooy borom bi subhanahu wa taala te suy may du tàggoo su ñëpp dëppoo woon ci ne du la may lii te moom mu fas yéene la ko may kenn mënu ci dara waaw waaye su ñëpp waxoon ne dañ lay may lii te yàlla ne doo ko am mënoo ci dara waaw kon nañ gëm yàlla waaye bi mu demee ci ma taxawaat foofu yonentu yàlla Moussa ma ne kon duhut ne dafa fiire woon yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon dem bi mu ngi doon ñaxtu waaye xoolal lu tax bi mu ñibbisee ba ci 6e asamaan mu romb Ibrahima waxul dara mu ñëw ba ci 6e asamaan Moussa ne ko julli yi dafa bëri sama xeet ñoo gënoon ëppoon kattan sa xeet te ñoom seen julli ñaar rek la woon matin soir te daanuñ ko motal kon demal yàlla wàññiraat la ko bàyyi mu ne ba muy dem moo ko gënoon fiire ba muy ñibbisi
moo ko gën a yërëm ma ne nag pour nga dégg du Moussa dafa soxore yonent bi waaye il est leur porte-parole mooy porte-parole moo leen yonent yi kon yonent yëpp seen doléance dañ koy jox yonentu yàlla Moussa ndax mooy alkalaam mooy kaddu waaw te làmmeñ kaddu rek ay wax bët du wax di waaw bët su buggee wax xam nga bët am na nu muy waxee waaye day yemal làmmeñ wax tànk su buggee wax day yemal làmmeñ wax kon ku nekk ak suróol ñu jóge foofu ñu ñëw ci 7e asamaan falal fekk yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaam kon kooku moo taxawee al ilmu muy xam-xam tegtal bi mu ngi wéer ndiggam bi si sidratul muntaha di jàngal ndaw yi nga xam ne majeur buñ te génn àdduna kon képp koo xam ne mu xam am nga doom te ba nga koy ëmb mu dellu wala ba mu juddoo dellu wala mu dem ba am 10 ans 15 ans dellu ñoom ñëpp ñu ngi ci ron yonentu yàlla Ibrahim mu leen di jàngal téereb yàlla bi alquran ñu ne ëllëg aljanna wala yowmal qiyaamati ku amoon ci yooyu noonu xale yooyu noonu ñoom ñoo lay ram maanaam àjjana yowmal qiyaam yàlla dafay tasaare xale yooyu ñuy daw ku nekk naan ana sama yaay ana sama baay loolu yéeme na moo tax mag ñi sax loolu su la daloon dañuy wax ne yàlla na yàlla dolli waatal ñu sax mu dalaat waaw ngir rek quota bi gën a yokku waaw kon ku loolu ku am lu mel noonu santal yàlla xam ne yàlla daf laa dëkk tabaxal àjjana te sax deewagoo waaw te amul sikk si aalamu dunya soo gëmee ndogal li dana la jox sut sa jot ndax yonent bi waxoon na ne as-sabru inda sadamatil ula muñ moom sa njëlbeen nga rek bul caalit ne yàlla daal daf maa seetaan kaas ba xam ne ñàkk nga pexe ne garaawul xanaa ñu delloo lépp yàlla rek déedéet da ngaa ñàkk pexe waaw kon lu tar si njëlbeen bi delloo lépp yàlla rek waaw xam ne yàlla rek moo ko dogal kon kooku mooy yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam di jàngal ndaw yooyu noonu kon moom moo tax yooyu al ilmu juróom-ñaar yi ma fi lim lii la ñuy tuddee ak tawxiidu sifa ci yàlla subhaanahu wa taala kon lii moo tax ku nekk mu dajee ak yow kon alhamdulilahi rabbil alamin duñ ko gën a guddal wax dëgg fa yàlla préparé woon nañ sax zakir di zikar ñuy def dio waaw comme nit ñu xamee waaye nag dëgg-dëgg kilifa gi dafa waxoon ak ñoom oustaz ne woon nañu su 22 heures jotee rek naa yeewi ñii ñu dellu te du ñoom rek suñu way jur bii dafa ut chauffeur sax parce que dawal guddi gi waaw kon jotaay bi jaral ko mu ut chauffeur ngir mu indi ko aller retour dégg nga ànd ak njabootam yëpp ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci ay barab yu fasante ko kon olof danaan lu neex du doy kon am na ñu waroon wax nag danañ leen jox insha allahu taala moo xam dañuy gàttal suñu yaay ji su teewee dana indaale kàddu Baye Malick Thiaw waaye comme dafa am mbokk taalibe yoo xam ne dañoo bëgg a jàllale ay kàddu su ko defee kàddu la xaw ma waaw loolu sax mënoon naa xaar waaye comme noonu lañ ko bëggee rek ñu defal leen ko insha allahu taala du yàq dara Cheikh Tafsir bëggoon nañ gën a continuer waaye comme dañ ko yéex a jot konoon dañ koy tàmbalee sa njëlbeen ba waaw fa yonent bi déparé lu si nekk ñu firi ko ba mu leer ba ni mu jotee julli yi ba ni mu wëññeekuwaatee wax ñam dëkkal ne leen dem naa sama borom ñu weddi ko waxu leen sax dem naa sama borom jóge naa fii rek dem Jérusalem ñu weddi ko waaw ñu ne xaaral ñu woo Ababacar moom comme lu yonentu wax mu ne dëgg la ñu woo Ababacar ne ko sa waa ji de nee na jóge na fii dem Jérusalem mu ne xay su nekkee moo ko wax dëgg la man ma koy gëm ci xibaar bu bàyyeekoo asamaan nga naan ma Jérusalem bu jege bi yonentu bi ne ko wallahi Ababacar jóge naa Jérusalem dem naa romb juróom-ñaari asamaan yi nettali ko asamaan bu nekk kam fa fekk dem ba ci borom bi subhaanahu wa taala mu jox ma julli juróom ma ne kon li nga ciy déggee yow taalibe bi mooy ne pour nga jot xéewal gi nekk sa sëriñ faw nga dëggu ci buntam waaw xam nga Ababacar su dëgguutoon kon yonent bi du ñu nettali voyage nocturne bi waaye dëggoom moo tax waaye su Ababacar defoon comme ñeneen ñi weddi ko kon day noppee lim andi kon soo àndee sa kilifa bu ko di gaaw weddi loo xamul noppi ci wala nga dëggal ko ba ngay gis waaw loolu xusnu zann la rafet njort la dégg nga kon kooku mooy yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mi ñu indil diine ak dëgg gi nga xam ne ba mu koy jógee yàlla jox na ko ñetti saricat ne ko bii jox ko ammatanaas ku la ko laaj ak ku la ko laajul yëpp jox ko bii ku la ko laaj jox ko ku la ko laajul bul ko jox bii nag sama secret la sama diggante ak yow waaw kon bu njëkk bi mooy shariatu kon su nekkee yow ci loolu rek nga yem bul weddi ñiy egg ci yàlla parce que yonent bi wax na yàlla wax na ko ne ko secret bi ku la ko laaj rek nga koy jox ku la ko laajul bu ko jox kon du secret yëpp la ñuy weer beneen bi nag mu ne ko sama diggante yow rek la yem waaw bàyyi mu ne secret boobu noonu mooy mbóotu ndogal ak yàlla maanaam su yàlla defee lii la tax mu def ko loolu yàlla ak yonent bi rek ko xam
ak xanaa kuñ ko xamal waaw ak xanaa kuñ ko xamal kon mu ngi noonu incha allahu taala ñu daal di yemale foofu après rek suñu war a yeewee ko après mu gërëm ñëpp macha allah ustaas mu ngi noonu kon kàddu yaa ngi noonu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu